الأنباء تسير تنقلا وبسيرها، ولد الحوت مشيد البنيان. موتاخ ناخ ييب تي على لو جيجن لا بوك جيجن غور كي نيو ووتي كو بور جيل كو دا ام اك مامي تام مو ام اك كو غور كي باي كو ياب كوي جينا ما لا ياب موي الفاتينات السلام يونس دي واخ وا دا نا سودي جيل سا كو جيجن ديكو جو كو نان كو كو جوخالي اك كوار بو رافت نان كو كو جوخالي اك كانام بو سل nang ko ko joxale ak baat bu ñu mëna dëkk waaw dañu ñett boko yaqé ci jigen dox ko goor ray nga ko waaw waaw mota bu den ñe li ci ci naay ta wax ak ما نقطة التوحيد قبل بعشها ما بسط خط المديد الثاني تسير تنقلا وبسيرها ولدت خطوط مشيد البنيان. باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت خطوط مشيد البنيان. إذا ما ذكرتها أسنتين صليت العشاء أم ثمانية ande ne le may julli waye buma ko fatali ko duma xam ñaari rak la julli ge wala juroom ñetti rak neena itam wax deug yalla dergande ak serignam ba ene seen ba dafa ye xat tak soxna lol ene ñu may fa xali bu tuti ene xali bu am fa ñetti wër rek ñuko fokk ma gani da dama wir rek mo jom ci xir ko ci mu baye ko mu dem dem rek tok fa lu ma fukki wër waye ene bu mu del ci tawhid qablu bi ushiha ما بسطة الخط المديد الثاني ku nek ci sama chamin la la ko jox ci sama nangam ci okkur ci jaxale do waaw o ja ko mo na pena muy bako ko ci gine nek ba nak tey ci sikin waaw tey ko yekati beut yi ba mo xol ko mu ne ko ndax na mon nga mon ba un tasir tanqulan wa bi sayriha wa ladat khutuwat mushayyid al bunyan باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت خطوط مشيد البنيان نانا نانا تبارك الله رك غورك غينو نياري لوخوي رك بتي خيمب خيمب موتي بندكر waye da fek ah wa wax deug
dafek itam yoyep yalla tere li jigen la ludul yalla natoko mu nek ci pent mu ko jarul mu nek ci pent mu ko jarul bu ko defé nak bañ yaqku yaqku tax la gëna tagal ñu téy ko damoy solo ما نقطة التوحيد قبل بعشها ما بسطة الخط المديد الثاني ذلك أدنى أن يعرفنا فلا يدين يب يلا نجي جيما بروتيزي جيجين نيرك نا amna ñoo xamni ñiwu jigen digu len dañ ko jaay def ba tax nak ñoo ñoo bo len ci fe rek bo de jigen nit won len ci koy goor waaw ba ñu bañ la yapp nak e bari wax na ko ci bay yeen ci bi wax na ci bu yeme neena malaikatu sama باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت خطوط مشيد البنيان سبحان الذي زين الرجال باللحى باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت خطوط مشيد البنيان سبحان الله يرحمني جيجن جوجو بايول بابام dana malaka yi dal ñaar dina len faral di yem gor ko defar sikimam ba mu jekk nak ene dina di yem malaika yi lol jigen ko defar bopam ba mu sel dina len di yem ay nak xamna ñu wax ni sikim dal taru gor la ba defar ba mu jekk nangam nangam ay defa na it dañu am ñu xewal fax diko wat rek aw diko wat rek nak ben yoon wala kene wax ni ka anda banana aqlamu ashiha مرابستة الخط المديد الثاني wala mune bok param ya nga mel na khalimay bañu ñay khalimay yu ñu yatte ci bañu ñay aw ada fay wax kala tabarkala te sew ena bop ya nak ma nga mel na dañu ca mur li ñu tuddé abinus ngeen di ko wax jalamban ana dafa sacc rek fuddeul bop baram ya bayyi la ca def ñom dañu ko di def bu ne ko ci mel na sirru tanqulan baram ya wa bi sayriha wala da khutu wa shayyid al bunyan bu ñu mor ca bop ya galamat ba un tasiru tanqulan wa bi sayriha way ca bop ko jare nak bu ko jaru rek khutu shayyid al bunyan dala wayu yep nak da gis ni amna lu ñu tuddé al akhlaq al adiyya da fa am jikko yo xamni ada daf ko rafet waye dana dem ba nit ñi dootu ñuko tal bobu nga di ci baye xel waaw mag ñi waxon nañu nangam mag ñi waxon nañu nangam na fekk ñu tal ko wante buñ ko talatul kay kenn du xam lu mag ñi waxon waaw da al akhlaqul adiyya ci lool lay delu mana ay sew sew la yo xamni itam bu ci ne nak dañ ci baye xel ndax itam jamono
ما نقطة التوحيد قبل بعشها؟ ما بسطة الخط المبيد الثاني؟ jamono bi saxal ko jamono bi dindi ko bes bu ne nga gis ko lo xamni bu jëk daan nañ ko tagge jigen waye degg jigen ni talatu ñuko xeyna ñu ngi ci leneen ngi ci yeneen ni liggey bu ñuko talé baxna bu ñuko talul baxna dina ko di xolo sama benn mbokk bo xamni waxtu waxu le jabar ci waaw sama jabar maniko xewina xewina bu jëk li jigen daan japp jëkëram kom xalel diko xol ko ñu mo xolé tomo waaw diko topato diko defal lu nek maniko waye nek bari li yermandi lig bayiko mu defal ko lire ye xal yu tuti ba on tasir tanqulan wa bi sayriha waladat khutut mushayyid al bunyan ba on tasir tanqulan wa bi sayriha waladat khutut mushayyid al bunyan قبل بعشها ما بسطة الخط المديد الثاني تسير تنقلا وبسيرها ولدت خطوط مشيد البنيان باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت خطوط مشيد البنيان بيت أبو الطيب المتنبي ما أوجه الحضر المستحسنات به كأوجه البدويات الرعابيب كن مثل ذلك لول هنا حسن الحضارة مجلوب بتطرية دوا في البداوة حسن غير مجلوب يعني جيجينو تيرو أجيجينو كوب داك أبو الطيب المتنبي نجيجينو كوا داك بس جيجينو تيرو بلا رفل xel mo poudre wut ani defa def furi mu redd fa lal neena ta koku du tar xel mo la rek ba era way ka ca kaw ga nga xamni defa du rek ci teen bi nonu bolé sa bo wala fa قبل بعشها ما بسطة الخط المديد الثاني yep ci woné rek ni bare na ko sentu da te par nek fa dañ fa def poudre bu bare rek wa mo gëna mandu tuti su ko defé
ñu yékki né rek ñoom daan nañu sonné walu jigen di bañ rek diko tek ci ngelaw li nonu lu ñuy def ci walu jigen dañu koy sét laaj te ko tek ko tabarkalla amna benn jigen ñoo wax ummu ayyan ba'un tasiru nekam ku ne dégg la ko وبسيرها ولدت تسير تنقلا وبسيرها ولدت خطوط مشيد البنيان wayu kula man lo sey ku kula man lo sey mo ko sama ndey ba may genn sama neek dem sama neegu jëkk daf ma wax ni yaangi genn fo min dem fo min wa ba te ci genn nak ndamam mi ngi ci jëkkëram nekk jaamam jigéen ndamam mi ngi ci jëkkëram nekk jaamam mu ne ko waaye nag dañ koy jënd ma nuqatu tawxidi qablu bi rashiha ma bastatu khatti al-madidi thani dugo jëkkale nekk jaamam mu nekk sa jaam bu ko nekk nekk jaam morom ma rek tabarkal yépp dana dox mu ne ko te loolu nag dangay fexe ba la nga fa fekk nga bañ ko xeeb moo ci jëkk nag mu ne ko te nga fexe ba bëtam bu mu tabbi ci lu mu sib bu bakkanam xencu lu mu sib ñaar bu mu deñ mukk mu ni ko ñaarit wattu ci sa jëkkër wattu ko ci ñamam wattu ko ci nelawam ba'un tasiru tanqulan wabisayriha waladat khutuuta mushayyidi lbunyan bu nelawam teewul dana jur naqari deret ci moom ba'un tasiru tanqulan wabisayriha waladat خطوط مشيد البنيان تبو نيامام تيول نلاوام تيول نا تيول دا نا جور لول فا ولي كو فاتا توك موندي بوكو سانكال على لام واتول كوكو واو فاتا ديس موني كو بولي دينكي سكري نا دينتال كوكو ناخ نياري goor bu dénkaane secret dégg ko ci mbedd dénkaane di ko dénk ko ci mbedd dégg ko ci mbedd dana wuti keneen ku ko dénk waaw ñu ko yooyu maa ngi la ko dénk maa ngi laa dénkit bala ngaa xàqataay xoolal kanamam lidee rek xàqataayal waaw soo xoolee kanamam yëg ni dafa am yitte nag na sa kanam am yitte ndax xolu góor bu amee yitte boo ree mu jëpple ma nuqtatu tawxidi qablu bi ushiha ma bastatu lxatti lmadidi thani dafa naa ni kooku tabarkalla bu mu déggee lañu ko wax néegam mujj na mel ni aljanna wala borom xam-xam yépp di daje di fa waxtaani waaw soo defee nga dégg ni ñoom masuñu sàggane affaireu jigéen seen yitte la mas nekk parce que bu jigéen yàqoo rek àdduna yàqu waaw bu jigéen defaroo rek àdduna defaru waaw moo tax soo gisee lu bàyyi for for ñuy bañ sax yenn yi muy wax diggante doom bu góoram ak jabaru doom bu góor ba yoonam sax bu mu ca nekk ndax dafay sore mushayyidi lbunyani am sa doom bu góor ko nga xasee may jabar nag bàyyi
bayil sa xel ci da bokk na tasiru tanqulan wa bi sayriha wala da te lolou mo taxal ci kat sayyidil bunyani domo Abu Bakar Siddiq ba mo takke Atika bint Amr tanu nit dafa sopp bay ci lol bay ci bakkanam xamul luddul bay ci lu bay ci wax mu takko ci bo xey ñu takal ko jabar jabar ja nak bokku ci jigen ñi yalla gëna sét sétu ko ci ko sétu ko dal mu jekki dem ba gor gi dal commencé ci salim ha sen waji gisatumako deug yalla sen waji day gisatumako da ay jabaram ci man nako rek sidna Abu Bakar Siddiq moy xul ndax dafa soppon domam te jotal fi ci sen waji mom yef yu mom doyna war bi ana rek def ko xulona ma nuqtatu tawhidi ما ما بسطة الخط المديد الثاني mu daa mu ko mangi la wat ci kanamu yalla ak ko jurel fate ko wala mislaha fi ghayri shay'in yutallaq laha khuluqun safin wa dinun wa mahdud ba'un tasiru tanaqqul sawiyyun fil hayai wa mamlaka wa nadat khutut mushayyid al bunyan dakki na bu beug na ngey tegg rek mi ngey woy jabar ci rek diko woy rek mu jikko ba'un tasiru tanaqqul wa bi sayriha wa nadat khutut mushayyid al bunyan demal jeliko atenu ma ak ram del ko indi negam neysan lutul biñu ko raye ci yow ma taif law fi jakk ci njaqari bu ri aw ray jëkkeer ji rek nonu kete kete moy wax ni fa alaytu la tanfaku nafsi hazinatan way jëkkeer ji fa alaytu la tanfaku nafsi hazinatan alayka wala yanfaku jildi ya aghbara فتن طول عمري ما أرى مثله فتن فتن طول عمري ما أرى مثله فتن أكر وأحمى في الهياج وأغبر ما نقطة التوحيد قبل بعشها إذا شرعت فيه الأسنة حابها إلى القرن حتى يترك الرمح أحمر ديكو ويرك تبارك الله دي جوي رك بنيو خي رك مايكو عمر بن الخطاب ومناو سيطة اللول يوم خمو نيو عادة لكن كي عمر دنني كي سما جبرو دوم لنخ سما مرو مكو جور wante aada la teguwul fen kom bëgg na ko rek mu jël ko donte moog bàyyamay marché sax waaw mu nekk ci suufa sayiduna umar ba ñu rey sayiduna umar waaye bi ñu ko maye sayiduna umar ba mu di ko seytal bi sayriha wala dat xutuwuta mushayidil bunyani ñu lekke tabarkal la toñante tapante parce bu ñepp contane ba un tasiru tanqulan wa bi sayriha ñepp ay morom la ñu wala dar waye nak itam utam shayyidil bunyan dotu ñu la salal diko ya amiral mu'minin ma ngi la ñaan nga digel ma tuggu ci ati kan lokkel ko ñaanal ko barki ah Omar ñu ko nak sañu mako te taxewu ci digal mom ci bop daldi laaj aatika mu ni ko abal xasan mu ni ko naam mu ni ko mazaax mu
ko togn kat la daw si wax lolou bani ali yu mo le beug ndokel munika abal hasan mana bayu hasan ali ibn abi talib munika waw munika mazah togn kat la ne ñew dal di yir nonu rek ci tanti bi niko ya atika niko ey na muniko alastil qaila fa alaytu la tanfaku nafsi hazinatan niko ndax du ya don joy demb ci ciway yoy rek ma nuqtu tawhidi ni waxon na ko bi ushiha ton ko rek mo mo fi ma bastatul khat waye sakene itam ñeñal loolu muy jigeen ñi nga xamni yalla dafa ci di nattu ñu ñak seen jëkkeer rek def ko nakar ba ba aduna tukki koko adal bu natt yalla ñëwé rek nga xamni ñëw na waye bu benen jëkkeer ñëwé itam rek nga xamni benen jëkkeer ñëw wa lu ko moy rek sax da nga xamul nakar bi ngay nakar lu gannaaw mom jëriñ nako fu mu tedd wala den waxu ñu la ni nakar we koy jari ikhlas lañu la wax ci mo koy jari jangal ko ikhlas fu mu tekk bu benen julit ñewé bu baax bu mané and ak mom nga and ak mom te bañ batté sa ikhlas rek diko jangal ku jëkk ka waye di feleñ feleñ ba un tasir ko ci gënné am keneen ñu rétan wa da ñu no ci tay ni ko ala shiru qaila fa alaytu la tanfaku nafsi hazinatan alayka wa la yanfaku jildi ya aghbara باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت توت مشيد البنيان مدم سيئك زبير بن العوام تذكر نب زبير بن العوام تجنى سير بيت بديت جنة فقم وحجبري يدم جاكج لأنه كبك koy wax serigne tara bo ne dem no and ak yow wa ñi muy denc dañu bëgg jakk waye nak itam xër na ci atika ndax bokku lak ñom amna classe bu ñu amul ku fa ko fiiré bo bu sañon du dem jakk ja mom té nak fa atika yalla xir ko rek nak ca jakk ci da ñetti nakar yoyu mu tekle wane ma ngay dem jakk ci mun ko demal ah lu mu ci man la tamna'u ima allah masajid allah mo dem waye mu dem tawhidi tahmu bi ushiha waye bayiko bu mu tak ma bastatul khat mu dem tamne ko kalu bu ci rotul popam romb ko rek dor ci ndigal jabar jabar ci fa dematul jakk ci xana fa dem keur ke ku tok ci ëllëg sa ndaw si tàggu wu ko yoonu jàkk ku tog ba gannaaw ëllëg sa ndaw si tàggu wu ko yoonu jàkk mu ni ko xanaa doo dem jàkk ji mu ni ko kunna naxruj ilinnaas naas wa ma bihim min baas wa ama al aan fala fa hum ardaanun mu ni ko ba ñoo dem jàkk boobu nit ñi dañu nekk nit ah booba baax nañu waaye léegi ay tilim rek lañ waataa suma dem jàkk te moom moo saxalalu de waaw seetal loolu muy nag laa ata sa ma def baaun tasiru tanaqulan wa bisayriha waladat khutuuta mushayyidil bunyani inni la ahsibuni anni law tazawwajtu jami'a ahli al-ard la qutilu an akhirin mu fab nak mujju bay waye fekk na du ay gaf du ay gaf dafa dajé rek wante du ay gaf ndax pentu xare ku ca bayyi gor tak la warulo bañ ñu rey ko de pentu yonent bi pentu xare la won waaw dañu xey ñepp nekk fi bu ñu konté fukk dem koor ñoo ñu nak ku sey ak ñom bul bañ ñu reey waaw mo tax abdul malik ibn marwan ñi ëppoon xel la bok daan na wax ni jigéen ñett la bo ci bëgg tan ko dana bo bëgg ci jigéen rek
توي فنانل تي كاو لال تاكل كو خامني بربريه ما التوحيد قبل بعشها ما بسطة الخط المديد الثاني نانو بو بكينا كولا يرال سدوم تاكل كو خامني فارسيه لا دا نيوم دا نلين دي جانجل يارلين بو بكي كولا جانجل سدوم ياركو تاكل باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت خطوط مشيد البنيان باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت خطوط مشيد البنيان ما نقطة التوحيد قبل بعشها ما بسطة الخط المديد الثاني ولا جنجل السدوم ياركو تكل فارسيه وبكينا كل اللالال ملان يسيب توقع لنيام ونيخ سيرفير لنم ونيخ تكال رومية بل كان يومي تم لولو ريك ما يتين عاد دفن اجني دال سيد كرمم ورو لقيف ورو جيس ملان مدلي ورو جيس نوخ مدول مسيب لول لنيو خب ما تخبوي تك باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت خطوط مشيد البنيان باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت خطوط مشيد البنيان عمران بن قحطان يلا دفا دوغال مو بوك سي غور نيغا خامني دنيي غور بير مانا غور بير موي كو كانام غارافيتو واو يالا ناتو كون اك ني ماي كون داو سا داك جي دك با سيني توغي نيوم نيار دي وقتان بو ياغي ريك موني تاخات داو سيني تاخات ريك ما نقطة التوحيد قبل بعشها ما بسطة الخط المديد الثاني داسي تاخلي كنياو بملني نكلو كاي ديت دوكا
ko defé rek ñu andando ñom ñaar ci la ko xaq tay ba ben le bes jëkër ji niko fas bi ana wa anti insha allah fil janna باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت حضورة مشيد البنيان باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت حضورة مشيد البنيان ما نقطة التوحيد قبل بعشها ما بسطة الخط المديد الثاني muneko ndax man dal jox nañ ma ku melni yow ma ngi woy rek ñu jox la ku melni man ngay muñ rek acce na lañu jëm تسير تنقلا وبسيرها ولدت خطوط مشيد البنيان باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت خطوط مشيد البنيان dele mo xoj ko xojo xoj tabarkal bu mujj mu daw ñu dajé ak mom nak niko waaw ana do delu ci sa jabar ci mune la yantu minha illa man radiyallahu ta'ala anhu mune dal kenn mënu la mucc ci ndaw soosu la lul ko yàlla gërëmal boppam te comme moom nag yàlla gërëmagu ko ah mu ne kon nag ñu ni ko wax lu tax mu ni ka anna lisanaha xarbatun waaw mu ne lammiñam wa moo xeeja yem mais la tatahaku mim xayri ajab tawxidi qablu bi ushiha dafa weere te du gis kéemaan bu ko reelu المديد الثاني وتبكي من غير سبب بلا ما وخم ين لخي جون وتدعو على زوجها بالجرب كما نيانال يالا مرام وما دفع لو رافيت مسولكو وما دفع لو نياو مسوسال مكو با دي ديمبل جامانو كي مان تبن ما ديمبل كي جامانو سيتال لولو dal lol ni mo metti waaw wan jamono bu tisse ci goor su beugé mu woyof dang koy dimbalé mu wak jamono waye so dimbalé jamono nak mu wak ci jëk ray nga ba un tasir ta ko xana ba jeexna bok wa bi sayriha waladat khutut mushayyid al bunyan lan ci yalla tawut
تبدأ نوحني باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت قوت مشيد البنيان ده تحرم كن من قيلو نانا من لنكو ملالي مك مدم بدولي مجيح نيانكو فكتن نانا بخي جيجين دولي بغا نقرل نانا موكنا ديس لولو الو نانا يرمني جيجين نتم dépense boko bolel woyof na ene mi ngi mel bour bu yenu couron couron 10 na waye moy woné ni moy bour bi mu 10 10 mbaxane la mo xamni dañ ca tap wurus tap ca khalis tap ca yorafa yeb te le 10 waye comme moy woné ngora moyof na toy wa né jigen ci bax itam lo def def ci mom dépense woyof na toy ci yow wa ndax moy sa ndam wa ما نقطة التوحيد قبل بعشها ما بسطة الخط المديد الثاني أو سكوت فين نانا نانا جيني تمبلي جيجين أك غور إيجي تمبلي بقم نانا بمجا خيب لنو تودي أبطيب setal wa l'islam ni and ak yonent bi di xare xare yi setal lol di xare xare yi di julli julli di wor wor di genné azakay di acc acc ba nopi ñoy wutali jigen ñu fleur yi yi ñoo nekkal ci bir nekk bi no len di wutali parfum yi ñoo xéñu setal ko bu yi ala ko ñu da xare ci bon kay war nga fatte fleur bi nga daan wutul sa jabar waye ñoom fokk ñu jëli ko indi باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت قوت مشيد البنيان أنس وحنكو أنس نانا بس يونتي بنيون النيجم نلوفا لكي خمول وان لولو جمو يايم نيو فاكي يونتي بدفا نيق دانكو دف بطتي نلو تودي رك نيق يدفا سوتي بدا نجاز bu ñakk be soti non yaay ji ñew jël mouchoir dika ci tek diko diw ci kanam yaay ci bi yeen diko li lan la mu ñu ko sa ñakk dafa xéñ parfa manam ko bëggoon tey la waxtu mu ne mi ko laal waxtu mu ne xam nga nit ñi tam laal parfa deug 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 dinañu xey duñu ko laal sax da bo len nuyo mu def ci sa lox lolou ko ma sa nuyu cheikh al khalifa xam ko ci mo def ko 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 patena xey la tawhid qabl bi'ashha ma bastatu al khat al madid al thani ni ko dal da ñak lay laal parce que ñun moy suñu parfum wa huwa min atyab al tayyib ci beytu bobu la defere parfum ñom ñu soppon parfum lañu dan nañu wax ci ibnu abbas ni buma tan genn guddi ci mbettu medina yi ñepp dañu ko xam gis xalé yi di laaj wala jigen ñi wala mat ñi ku ne di laaj amr ibn abbas ñi ndax daf ci romb ndax daf tan باءٌ تسير تنقلاً وبسيرها ولدت خطوط مشيد البنيان باءٌ تسير تنقلاً وبسيرها ولدت خطوط مشيد البنيان فحل الفحول مانغا سانج طايب biñ koy tuddé fahlul fuhul boba ñaar fukki at ak ñent la ba ku tek ci wala ma tax umar ibn khattab da na wax yare ci ni ko mag ñangé jaxlé dé ba ñangé jaxlé dé
ndax boobu leen ci lu mu wax rek dinañu woo Ibn Abbas mu ñëw rek toll ci ñaar fukki at ak ñeent ndax lu mu wax rek dinañu woo Zayd Ibn Haris mu ñëw rek toll ci ñaar fukki at ndax te nag mu di leen sant sant yoo xam ne ci liggéey yeeg atte mais léegi naa Omar ne ko ah man ñaa ngee bëgg jaale de ah maanaa cant yàlla la rek Omar waxu ko ngir mer waaye dem maanaa jur nanu nag ñu noo bëgg remplacé waaw mooy loolu moo tax ñu bari dañu defee ni dafa meroon waaye dafa doon sant yàlla ndax boo demee ba jur ku la mën a remplacé da ngay sant yàlla nga fam toog la nuqtatu tawxid qabl bi ushiha dafa toog benn yoon waxu ñu dafa teeral dañu nga fam toog madid thani بكفه خيزران ريحه عبق من كف أروع في عرنينه شمم كده بمكو أبلوت ما جوحكو شيخ الخليفة يغطي حياء ويغضى من مهابته فلا يكلم إلا حين يبتسم dal lolou dana sang bobole day yatwa mo amé rek toy né ñepp barham tasiru tanqula fuñ ko tégg rek bo ko né rek eskay dat khutut mushayyid al bunyan ndax rek tenk ba ko jox tenk ba jox yatwa barham ba ba untasiru tanqula wa bi sayriha bakkan ba dat khutut mushayyid al bunyan ena boko de xol moy xawa sewul beut ngir gersa rek waw beut bi dula xol lolou kay ku ne xam na ko wax deug yalla amna ku nu ko miné won ci mom de waw dafa xol moy sacc di la ronni te seen beut dajé mukk waw ena ma nga ronni rek di sewul beut ngir gersa yewit ngay ronni di sewul beut ngir tit waw ena ngay xaar mu muñ ba nga wax ko li la tax a jóg bu muñul rek doo ko wax seetal loolu bu muñul rek doo ko wax soxla si da nga fii nekk di jàngatu na at bu fër waaye doo ko wax waaw seetal loolu seet yàlla mën a may ragal nit ku la dul def dara ما نقطة التوحيد قبل بعشها ما بسطة الخط المديد الثاني mayla may yalla la amna ci ñoo xamni jangunu waye yar nañ leen bu ñu amé soxla dañuy ñëw ba ci seen dikkat ñuko légui daal dama am soxla sax ma di la laaj lo ci man waxtaan naka lañ ko def lañu teural li dañu def li ba am solution mu jeex ko ko mo gëna sem té dama dana tax kenn ku ne dama ko rap waaye am na ñoo xam ni mënu ñoo fexe ba ndax seen yar agut dañu nekk fi ni ak diw de ñu ma fa ñee baum tasiru tanaqulan wa bi sayriha wala dar ni ma ko ñee tuta mushayyid al bunyan ba defe mu ne tomb di la déglu nga ne ah moom di jëkkëram ji yóbbul la ko tantaam ja màkk bu ko defee nga nit ka sax te ñoo ko def esprit diw de ni ma ko nawe ni ma ko ñee nangam nangam wax su ko defee jom jàngi ci yow dootu xam la jafe li nga kindi jam léeree nga waaxu ci ben léeree di tukki waaw est ce moo la posone rek di si ñëwoon ni la sama tante dafa bëgg dem màgg ngeen waxante rek mu rafet nga def ko waaye du ko def dam naa ni ma ñee diw tantaam di dëkkëram yóbbu na ko mag boo defee nga nekk boof ni pat doo wax dara dem jaa dema ba sa xol bi du ko mën a muñ mer nga def lu ne waaye rek jëm góor ñëw nga jëli ci biir màkk boo xam ne ni marché la tor
ايوه استنى كنت كان دوخ كان ما نقطة التوحيد الذي بعشها؟ ما بسطة الخط الذي بالثاني؟ لا مخي ما كنا من كي أبغي دم على كوه أنا خمنا لين لين مديه أنا كم جل بيه أنا دسو جل فيها أنا إني أنا أنا بباه هاي بباه وتنيا تبع مولي جو دار لين لما بني وقد زين خم مصيبة تكنا نسبا يوسف تبارك الله باء تسير تنقلا وبسيرها ونبت مشيد البنيان باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت طوط مشيد البنيان non lañu waxe sax ay sax la bo xamni da nga taxaw fi di sanni ay baat ton dondal ak waaw man de luma tak sax aw mako xam nga koku du ñaan bu rafet luma tak sax de aw mako wa defé ki nga nekkal fakhru bu ko waxe nonu da nan ko suma seri takay de xew na taxaw mo fu sa dole tol aw kay wa defé mo ya man na nek nak waye nañu jaar ci wa defé nge mu neex ta rafet rek ben façon bi mom ëpp na def ñu wax ni jigen ak goor ño wara yem ñu tardé nañu da jigen mo ëpp cang goor waru ñu yem jigen na wara nek sangu goor ما بسطة الخط المديد الثاني وحين لدي اوكي بدا ما نك واخو ني نك غا مل لو لا نيه نك با نوبي ني كاي ما نك سا سان مل لو لا نيه سوغا نيو ني كاي ما نك سا سان انا بوب دوخول day fa ba mu nek sa sang nga nek sangam waaw non lay rafeté ba taxna alquran ak walu l'islam ak walu yonenti bi yépp boko setlo da xam ciir bi ñu leen set ndax mom ba yalla né goor dafa tol rek ba un jigen ko tol leen tanqulan la won goor naka li ci tol wala dot ko tol ya na ko ci alquran la goor dafa tol jigen ko mëna tol leen باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت خطوط مشيد البنيان fondement yi nga xamni yeb dañu ci tabax keur ci gene ak goor xep ko amna ci yo xamni ci ndort rek lañ ko jëlé di fet ndax ba wanti du loi bu keur ñu jort rek ni li mën na bax ci bandi yaat yi la bok kon nak soko jorté dem ca ba mu yag ta baxul dindil wacc fet benen ba lolu bokul ak loi bu ñu teure ñu bare nak xamé wuñu ko né ñu ni la nangam lañu teural nangam lañu teural nangam lañu teural li la fi mag ñi waxon ta fekk na mag ñi dañu ko jorton doxal ko mu baax am benen jamono dañu ko jort doxal ko te du baax baaxul ñu jort benen nak ndax itam yalla moy wëlbeuti jamono namu ko neex di mayante jamono tay bi valeur dox ëlëk balé valeur dox gis nga yalla ni mu mando وتلك الأيام نداولها بين الناس بجك دنيو واحد
xale bo seen muy wax boko ne fo dem moni bay diiw ma yoll wala ca tollu bay diiw ba laaj dem legi mak mo gis muy wax boko ne fo dem moni sama doomu ma yoni libre wala moma yoni dal dara nga ci manu wa ba tasir tanak ko xale bo gis muy wax boko ne fo dem moni bay diiw ma yoni wala tollu bay diiw legi mak muy wax boko ne fo dem moni sama doomu ma yoni téré ba mo ma yotti dal dara ba untasir tanqulan wa bi sayriha wa la da ko jëndal ko dal ba do ci jox ko ni ko tax bi ba mo ni le bi modi nit mana dal famu ne rek al ikmi inan waaw ndax dal dal lu am solo nit bu dalul betis bu ne man nako def nit bu dalé nak bala jëf xalaat bala wax xalaat bala juk xalaat bala dem xalaat di pepp ko xamni yoyu da ko di def man na am ci jamm rek day nek ay itam bu fekke do xalaat dara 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 ndax da nga nek ci safa itam wit neexul ba ba taxna niko yalla waxe ci alquran woné na ni nit fu mu dalé fa la jamm nek tawhidi qablu ñew len fu ñu jëm ah ñu nga jëm ta capitalam ba waaw da mo melni bo ay na mën nañu ni aljanna da ñu aljanna lañu xam wante itam rek reyna waye dal ken xamagul na mu mel te ken ñaanagul xam ko legi dal wolof di leb ni aduna neexul waye ko ñu fi bayit ñu jël mu di aal ba ko xamni yeesu ci le ha abnaul bashari ka sakinin wa mutma'innin wa ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasabun wala mahmasa ba untasir tanqulan wa bi sayriha fiha lahwan wala tahin وذلك شيد البنيان لأن كل طيب من الرزق في هذه الدنيا لا بد له من مكدر ولا بد له من محسن لا إقناع لمقتضيات المادة فحسب ولكن دفاعا عن موقف الإنسان وعن قابليته للتضحية أمام المضادات أمام المعاكسات. نانا كل يالا بابو واحنا نينيا فادم اللي تو دكيفا سيكون نسين بكن دال بنوبي من نينكو جم نينكو جم عدونا لشي الحاج مالك رضي الله تعالى عنه دي وقت ريال جنجي مولي بلاتني اني دانا واحني تنو كو تنبلي في ñukoy tambalé fi ba xam da ko am yitté bi mu ba rek tawhidi qablu bi ushiha wa ajjame fi jëmi ko ëlëk la bastatul khatt al-jadid thani way lana innaha la hiya al-'ada tuqaddar 'inda al-mufakhikhin 'ala nahwi ma tuqaddaru bihi حقيقة عند المفكرين دابا ملنا نينا خامني عاد رك لا نيو خام دين كو خام سي نيوم ودي تيتري اوب سي سين بير نينا خامني حقيقة رك لا نيو خام دا نا فين سي نيوم
moy xalaatu ëpp ci seen bi tasiru tanaqqula ko xamne ada rek la tax di sayriha wala da ci tere ëpp ci seen bi sayyidul bunyan da do xalaat bu dul xalaat fop mu bari ci teul waye kuy xalaat nak du bari da un tasiru tanaqqulan wa bi sayriha bari ci teul ndax lu wara neex rek to dem ci sayyidul bunyan lu mag gi begi boba mag ma xalaat wante mag mu xalaat lo wara begi da ci gis tombu bu ñul bu tax na ci waaw ak bu jëk nak mag moy ko am ñaar fukkat legi nak mag moy ko am ñeen fukkat waaw ba demé ba am ñeen fukkat boko passé lo né ci dafa neex rek de nga gisul waaw waye bo gisé xam nit dara neex waaw ndax lo bëgg neex lu ne bëgg neex sa bakka de nga gis tombu ba dul aqli yashqa fi an-na'imi bi aqli wa akhul jahalati fi shaqawati anam ta ki yegul li xew dal fu mu toll ma nga bi ki yeg li xew nak fu mu toll ma nga xala yoy ñaar rek la fa yabdu lana min dhalik anna hayat al-insan mabniyatun ala khatar wa ala khatarin azim kama dhakara ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam an-nasu kulluhum halka illa al-alimun wal-alimuna kulluhum halka illa al-amilun wal-amiluna kulluhum halka illa al-mukhlisun wal-mukhlisun ala khatarin azim wa sallallahu ala ar-rasul wa ala ali ar-rasul والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت خطوط مشيد البنيان باء تسير تنقلا وبسيرها ولدت خطوط مشيد البنيان